yéen patriotes yi yéen laay waxal bu kenn wax ni yëguma ko wala dama ko fàtte yéen laay waxal suba dimanche 10 mars 2024 mooy ouverture campagne coalition Diomaye président benn caravane bu mag la ñuy def leader yépp a koy teewee suba ci 10 heures à partir de 10 heures xam nga fan la caravane bi di déparé kër ku sell gi cité kër góor gi laa ilaha illallah cité kër góor gi la caravane bi di déparé wër ndakaaru nag insha allahu taala bu kenn wax ni yëguma ko waaw bu wëree ndakaaru ba pare ànd ak leader yépp déparé cité kër góor yi kër ku sell gi fan lay teere ji ca méga meeting ba akapes terrain akapes parcelle ca wetu nu mu tuddati marché Dior ba fa nga xam ne président Ousmane Sonko da ko kon ba mu nooy népp à partir de 15 heures foofu la gars yi di dajee nag def fa méga meeting na ko ñëpp teewe bu kenn wax ni yëguma ko nag. waa ji war a ànd ak waa ji mooy Baye Fall. kala voilà gis ngeen lii nii gisoo leen lii xanaa. xam nga lii moom rek moo ko am. xool leen bu baax xoolal boo tourné amaat bii. amaat Diomaye bi waaw boo tourné am Diomaye Sonko bi. gis ngeen xool leen bu baax rek. yow nga gis ni yow nga ni lii moom rek moo ko am. barke Rasulullah. moom moo koy defar moom mi ko takk moo koy defar. noo tudd sax. Aliou Ndiaye foo nekk. jeex na tàkk jeex na tàkk ku si bëgg rek. 208 17 92. dégg ngeen ko. bu ci wootee rek di nga ci am. gis ngeen ko de. ci nu mu gën a gaaw. boo defee ni am ko sell. boo defee ni am ko sell. voilà. nga defaat nii am ko moom ak. amaat Diomaye bi mu ngoog. waaw. def na tàkk nag. mu ngoog. merci d'avoir tapoté merci beaucoup. gis ngeen bii mooy bu baax gis ngeen ko. TikTok la damay live mais mën nañu ko. ok waaw waaw. merci beaucoup. mais am sa live sonn naa maa leen delloo borom téléphone léegi sonn naa sama loxo day metti. mais man xam nga moom ma jaaxal dama lay jox téléphone maa ngi woon 50. ma ñëw fekk fi 10 heures. non yow sa fonction baaxul. yéen wax leen ne man li ma def baaxul mu ne man bi muy ñëw 50 la fekk mu fekk fi 19. gis nga ñii ñëpp wax naa la ñu partagé ñii ñëpp partagé nañu live bi nga naan la dañoo wàccat dañuy wàcc di yéeg. jamais vu non. waaw ñu koy tëb garaan laay bàyyi bëgg a dee. amul deret man dama amul deret. wóor leen. sànq rek sama yaay loolu la ma doon wax ndax man yow. sa tànk yaa ngi wextal. mënoo lay damay toog si ak sama loxo yu tar ba pare nga toog ak si ak sama tànk damay toog sama loxo yu tar sama tànk sama loxo yi weex dama ñàkk a liggéey. sama tànk yi la xool sama tànk yi nga de yow dëgg la dama en tout cas dina doy waar. suñ Sonko ñu ah. barke yàlla maa ngi ñëw ci sama bàtt bi. yoruma pièce. gars yi yéen a ngi bëgg. yéen a ngi bëgg yéen a ngi bëgg. xaaral ma jël laay xaw ma nag dinaa ko déggoo quoi mais xaaral ma jël ko rek. asalaamaaleykum maa leen di ziar de. jëlal. ziar naa leen. si loo leen nekk.
c'est ça fekk c'est bien ata yow am may wax ak yow man xoolal gars yi man la ma ci live bi boy bi laa joxoon sama live mu ngi woon 50 personnes xaw ma lan la leen wax ba ngeen quitté live bi léegi live bi wàcc na ba 14 dama yaakaar ne dafa umu lu baax rek laa fi wax boobu léegi j'étais donté avec non man dama yaakaar ne dafa umu quoi dafa umu de kii am na lu mu laal de bi mu yeewoo am na lu mu laal laay du ma la mën a dégg laay je suis désolé dama ne kii bi mu yeewoo tey ci suba dafa am lu mu laal loolu moo tax ma ne tey ci suba bi mu yeewoo dafa am lu mu laal loolu moo tax laay waxal ma déglu la non dama ne laal tey ci boo demee tey ci suba bi mu yeewoo dafa am lu mu laal moo tax nit ñi daw dégg maa lay dégg bu baax kay waaw yow rek laay dégg korite gi laa war a ñibbi Sénégal pour affaire élection yi moo Sénégal instant bi nii non nekkoo Sénégal maa ngi Allemagne fi mu nekk nii ndeysaan gaawal fekkee lii waay gaawal fekkee lii korite kay moom Sénégal la ñuy fekk moom sooba yàlla incha allah yàlla leen yàlla teg si yoonu jàmm amin waay bu ñu deewul dara daluñu Sénégal la ñuy fekk incha allah ñu mën a campagne bu neex a neex ni laay bég naa si yow de déggoo ma parce que ñun dañoo sonn billahi wallahi sa waay dañoo sonn fi mu nekk nii sama passeport dama ko bëggoon renouveler ji dan maa wax ne ma da ngay déplacé wu Allemagne dem ba France doo déposer sa carte d'identité doo ñëw dellu si waat Allemagne doo déposer sa passeport. mais laay loolu métti na de laay. déggoo ma la barki Seydina Mohamed damay jël avion départ Allemagne fii dem ba France bàyyi sama liggéey sama patron sa mën na maa dàq. damay déplacé wu jël avion dem ba France déposé sama carte d'identité ñëw toog xaar mu génn ma door a dem déposé sama passeport. mais loolu dafa métti loolu métti na de. léegi góor la man damaa waaru te barki démb laa woo téléphone ñu wax ma ko noonu la ma métti. gars yi loolu lañ doon wax de nee nañ diaspora bi y'a problème de. diaspora bi y'a problème. ñun waa Allemagne fii loolu la ñu def fi mu nekk nii képp koo xam ne sa passeport mu ngi waaj a jeex fi mu nekk nii nga nekk Allemagne. sa carte d'identité bu fekkee sa carte d'identité nekkul ci yow wala sa carte d'identité jeex da ngay jël avion wala nga déplacé wu dem ba France déposé ba carte d'identité wala nga dem Italie déposé ba carte d'identité ba pare toog xaar ba sa carte d'identité génn nga door a mën a déposé passeport fi Allemagne fii barki Seydina Mohamed. mais loolu parti bi dañ ko war a xam loolu parti bi dañ ko war a yëg de. waaye de loolu gars yi si bopp gars yi nga xam ne seen passeport day waaj a jeex wax leen que de information bi loolu ab loi bu bees la parce que sama passeport 4 ans ci ginnaaw bi ma koy déposé boobu extrait de naissance rek laa yóbbu gars yi defaral ma ko mais instant bi toll nii bu fekkee ne sa carte d'identité nekkul ci yow wala sa carte d'identité jeex bul sax sonn. non moo tax diaspora bi instant bi dañoo war a wàcc live bi sax pour mën a concentré wu ci loolu noonu pour paramètres yooyu na parce que ñu ngi jëm ci élection jëm ci ay vote te keroog rek am na benn gars bu dugg si live bi di ma ko signalé aussi. léegi mooy képp koo xam ne daal yaa ngi nekk Allemagne fii daal baye boo déggee li may wax ni nga préparé bu fekkee sa passeport mi ngi waaj a jeex. boo demee wala nga dem ambassade nag boo demee ba pare de boo demee kenn loo def rek da yoroo carte d'identité. loolu am na solo. wax leen ko de information yi wax leen ko ba dégg ko de Macky Sall moo ko signé. dëgg la c'est vrai de c'est vrai. laay kontaan nañ ci yow sa message am na solo trop xam nga fi ma nekk instant bi nekkul moment information bi jàllale ko gars yi nekk ñu mën kaa dégg bu baax a baax mën a préparé wu. mais li nga jot a jàllale fii dégg nañ ko et macha allah xam naa ne dinaa ci ñëwaat incha allah.
ñëwaat ci de jàllale ko bu baax a baax merci beaucoup jërëjëf. inshallah inshallah ok Laye jërëjëf kontaan nañ merci. jaajëf. Ini continue. Guys, ñu ngi leen di bàyyi xam naa ñoo ngi ñëwaat ci kanam bu affaire yi fumbee rek gën a xumbaat rek yéen waa diaspora bi yéen a tax ma taal live parce que xam naa da ngeen di bëgg a xam lan moo xew léegi bu affaire yi jàmpaatee rek xumbaatee dinaa taalaat live bi wan leen li nga xamante ne moom moo fi xew en direct waa diaspora comptez sur moi man maa leen fi nekkal lu fi manti xew rek dinaa leen ko yeggee incha allah wéet leen ma dans un instant gars yi jógee Radisson ñëw ma wonaat leen ambiance incha allah am leen jàmm rek peace and love